yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol ngeen ci am bépp actualité ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer. Baol Média FM ci ngeen di teewloo xibaar digg bëccëg yi ñu dellu ca diwaanu Touba Daaru Tanzil pencum Thierno Ndiaye lu doy waar daa dafa xew ab xaj dugg ca kër daal di fay am doom waa kër ga nekk loolu nekk lu leen jaaxal ñu diglu leeral yi ak Ba Cheikh Gueye Ridial. réewum Sénégal njuuma du fi mës a jógee fenn ji mooy Soxna Mati Sarr dëkk ci Touba Daaru Tanzil quartier Thierno Ndiaye suba cuuy la jommi dafa xëyee ci néegam dégg lu naan ngi mu ne kott noppi bi mu koy lu ñutu nag ne yunnu yam ci ab xaj mu firi noppi ne ko xujj mu arrière mi fi suuf dara. Soxna Mati Sarr dugg ci néegam gis ab xaj mu jur ca ron lal ga ca werandaayoo te moom xamul xaj bi lu xaj xaje waaw mu dugg ca ron lal ga jur fa juróomi doom xëy nag léegi di yër ron lal ga seen xaj bi ci ron lal gi mu daw fakkatalu detteelu ba tuba jëm soloon daa xotteeku. mbir mi nag kumpa la goo xamante ne koñ bi ñëpp dañoo dagg ñëw di ko seet si waaye ku ñëw rek da nga jommi jomeet. mu doonoon Baye Cheikh Gueye Ridial fii ci Daaru Tanzil ngir Baol Média. si mbir moom la lañu des ak Ba Cheikh Gueye Ridial ak soxna si nga xam ne nii moom la mbir mi xew ci biir këram di Soxna Mati Sarr ñu teewlu ko moom it si micro Ba Cheikh Gueye Ridial. man daal damaa yeewu génn sama néeg dégg luy ñiw ma defe ne sax muus ma jur la ma daal di génn sama néeg ne xaaral daa dugg ca pantre bi daal ne ko man jaar de muus mi daa jur ci pantre bi fi ma génnee teg sama tànk rek seen bopp xaj ji nday mu firi noppi nag xulli ba di foofu daal laaw yuuxoo ne wuy sama nday xaj léegi nag may laaj ba xam lan moo ci nekk xalaat ba xam xaju lan la léegi nag may laaj ku ma ci tane xaj ba léegi ma nga fa ma nga génn na moom waaye doom yaa ngi fa dama ne damay woo sapeur pompier ba xam ñeene léegi boo wooyee sapeur pompier ma ne ko xaj daal a jur sama kër te xaw ma lu xaj xajee man yëguma xaj bu dugg yëguma xaj bu génn loolu nag moo ma jaaxal man te ma nga jur juróomi doomam ña nga tëdd di luñ yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol ngeen ci am bépp actualité ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer.